bismillah dal leen ak jàmm ñu dikk ak yéen ci li gën a fës yéenekaay enquête quotidien la ñu koy doore mi xëy dikkaat ci jëye immigration clandestine bi nga xam te ni mu ngi jeexal ndawi Sénégal mu ne tragique banalisation mbir ma daal mu ngi gën di am waaye ba léegi ñi nga xam te ñoom ñoo di suñuy kilifa di ñi ñu jiite daal ci nguur gi amul kenn koo xam te yéey nga yàbbi ci te mu ne day lépp fanweeri nit daal dinañuy faatu fa nga xam te moom moo di ca Mbuur ay nit ñoo xam te ne dañu jëloon gaalug loo ca ne dañuy dem ca tugal gaal ga daal di suux ñu bëree bëri ci ñoom daal di cay faatu am na ci nit ñoo xamante ni mënees ñu ko lim ci lim bu takkoo kenn gisu leen ñenn ci ñoom dañu jono gis seeni néew yóbbu leen fa nga xam te moo di ca l'hôpital noonu la ko journal bi daal di xam ne waaye nag mu ne li nga xam te moom moo di fitna gi daal yemul foofee ndax nag am na ab accident bu méttee métti boo xam te ni am na ca Njama Faal juróom fukk ak ñaar ci ay nit ñooy ñi nga xam te ñoom ñoo ca loru waaye fukk ak juróom benn ci ñoom ñoo daal di faatu ci boobu lépp l'accident noonu la ko journal bi di enquête quotidien daal di xamle direct news ne ñu nag li nga xam te moo ñeel lancement bopp parti bopp Amadou Ba foofee nga xam te moom moo di ca King Fahd Palace Amadou Ba dessine sa nouvelle voie moom nag daal dina yëkkati xale wu yees wi nga xam te foofu la fas yéenee jaar ngir nag daal di wéyal li nga xam te moom moo di bëgg-bëggam ci wàllum politique la nga xam te ni moom Amadou Ba xamle na ko nag mooy dinañu daal di dialoguer waaye tamit renforcer li nga xam te moom mu nekk seen langue googule fexe nag ba bokk ci ñi nga xam te ñoom ñooy doxal wàllum politique ci biir réewum Sénégal la nga xam te ñu ngi ko doon tuumaal ni moom am na candidat yoo xamante ci élection présidentielle yi ñu génn moom moo tax ba bokkuñu lu ni mel nag daal dina teggi googule ko tuumaal ne na taxewu ca laale wu ca noonu la ko xam ne niki démb l'observateur yéenikaay xëy dem fa nga xam te moom moo di ca assemblée nationale mu ne avis de dissolution ki nga xam te moom moo di le chef de l'état moom nag bind na président bu assemblée nationale par un avis de dissolution de l'assemblée nationale à partir du 12 septembre niki fukki fan ak ñaar ci weeru sàttumbar moom la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye bind Amadou Mame Diop ne ko nag dana tas li nga xam te moom moo di assemblée nationale l'observateur yéenikaay daal dina xam ne la nga xam te bind nañ ko ci boobu lépp bataaxal yónnee ko Amadou Mame Diop incertitude sur la déclaration de politique générale du premier ministre ki nga xam te moom moo di ilimaani jëwriñ ji di Ousmane Sonko ñu bëri njortoon ni war na def li nga xam te moom moo di déclaration de politique générale ni ki fukki fan ak ñett ci weeru sàttumbar boo moytul nag lu ñu mel du am ndax nag bu fekkente ni kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye tas na lii di assemblée nationale bi ni ki fukki fan ak ñaar ci weeru sàttumbar kon moom ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko du dem janoo ak ñi nga xam te ñoom ñoo di député yi foofee ci pencum ndawu réew mi noonu la ko journal bi xam ne waaye tamit journal bi nañu dee question et éclairage sur une illégalité lu ñeel ñi nga xam te ni jamono jile dañ leen di tere ñuy génn ci biir réewum Sénégal mu ne la décision du juge à l'information à la personne concernée le droit de recours Abdoulaye Sow sonne la révolte ñi nga xam te ni nag ñoom ku ci demee ni Abdoulaye Sow tere nañ ko mu génn réewum Sénégal ndax nag ñoom dañu bokk ci ñu jàpp ne dafa am ay enquête yoo xam te daf leen épinglé ci luubal alalu askan bi noonee nga xam te noonee la yoon di doxalee nag jaarul yoon l'observateur yéenikaay moo ko xam ne le grand panel nañu Abdoulaye Seydou Sow moom itamit interdit de sortie du territoire mu ne nag mu ngay sàkku ci ñi nga xam te ñoom ñoo di kilifa yi ñuy jox ko bataaxal boo xamante ni moom mooy firndeel ni moom amul sañ-sañ nga génn ci biir réewum Sénégal mu ne nag boobu lépp dogal du lenn lu loo xamante daf koy tere bokk ci élection législative yi nga xam te moom la ñu dëg waaye nag mu ne bu fekkente ni sax ci biir bàmmeelam la nekk loolee terewul moom mu gañe ñi nga xam te ñoom ñoo di waa nguur gi ci élection yooyu nga xam te moom la ñu jëm noonu la ko Abdoulaye Seydou Sow xamle ci biir journal bii di grand panel la création d'une commission nationale des droits de l'homme Bassirou Diomaye Faye obtient l'unanimité au parlement moom nag gannaaw ba nga xam te bëgg nañu daal di taxawal benn kuréel boo xam te dafay saytu ak yelleefu doomu aadama yi ki nga xam te moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñi nga xam te ñoom ñoo di député nag ñoom ànd nañ ci ak moom ba mu mat sëkk point acti nañu Amadou Ba fait un faux pas ki nga xam te moom moo fi nekkoon ilimaani jëwriñ Amadou Ba nekkoon candidat boobu coalition Benno Bokk Yaakaar moom nag ñu ne nag la nga xam te moom la doon lancé parti politique am boobee daal faux pas la ca daal di def ndax nag absence des identités remarquables de l'APR et de Benno lors de son activité sauf Samba Sy et Nicolas Ndiaye ñoom ñaar ñooy ñi nga xam te bokk nañ ci Benno Bokk Yaakaar ak APR ñëwoon fekk si ndaje moomule waaye tamit journal bi nañu amul benn nit boo xamante bokk nga ci au conseil des collectivités territoriales conseil économique social et environnemental fekke woon moomu lem ndaje ki fi nekkoon ilimaani jëwriñ ni tamit mu ne ndax dafa yor li nga xam te moom moo di appareil politique boppam boo xamante dafay won gannaaw ñi nga xam te ñoo bokk ñëpp ci Benno Bokk Yaakaar ak APR noonu la ko journal bi daal di laajte waaye tamit point acti nañu de Diomaye ci son conseil des ministres ce mardi niki talaata ji la nar a amal li nga xam te moom moo di conseil des ministres journal bi di kat na ci libération yi ni kay mu ne ñu Barça wala Barsaq chavirement d'une pirogue au large de Mbour gaal goo xam te ni mu ngi yeboon ay nit ñu bëri moo daal di suux fa nga xam te ni moom moo di ca Mbour mu ne 9 corps sans vie déjà repêchés entre dimanche et lundi diggante dibéer jàpp altine luy tolloog juróom-ñeenti néew jot nañ ko génn ci biir ndox mi noonu la ko libération yéeni kaay daal di xam te mu ne nag ñoo ñi nga xam te ñoo bëggoon a dugg ca gaalug
jàmmarloo ca googee dem ca tugal ka nga xam te moom moo tëgg gaal ga def lu ni mel mu ngi wuyoo ci turu Pa Faye ñu ngi koy wër jamono ji waaye nag tegaguñu koy gët gaal ga nag dafa surchargé woon ndax nag yeneen gaal yu ndaw ñoo doon jël nit ñi di leen yóbbu ci biir gaal googule di leen fekk ci biir ndox mi luy tolloog téeméer ak juróom fukki nit jot nañu dugg waaye tamit la tax mu gën a surchargé mooy am na ci ñooñ ñoo xamante ni fayuñu woon waaye nag dañu ñëw fekk ci gaal ga bëgg a dugg par force lu ni mel nag moo tax gaal ga mujjoo yépp ba mënatul dem daal di suux ci biir ndox mi yóbbaale ñi nga xam te ñoo ca nekkoon mu ne nag ñaari gaal yu ndaw ñoom ñoo doon def lu nu mel di jëli nit ñi ci biir joor gi di leen yóbbu fa nga xam te ni foofee la gaal ga nekk ñu ne nag luy toll ak ñeenti téeméer yu toftal ñaar fukk ak benn mënees na jàpp ni ñoom ñoo nekkoon ci biir gaal googule am luy tolloog ñaar fukki xale waaye tamit am na yeneen ñaari gaal yoo xamante ni defoon nañ luy tolloog ñaar téeméer yu toftal juróom-ñaar fukk ak juróom benn yoo xamante ni tamit jëloon nañ yoonu tugal gi jàpp nañ leen ci biir ndox mi noonu la ko journal bi di Libération yéeni kaay xam ne dikkaat itam ci l'accident bu metti bi nga xam te am na ca Njama Faal mu ne fukki nit ak juróom benn ñoom ñoo ca daal di faatu ci saasi waaye tamit fukk ak juróom benn am nañ ca ay gaañu yu mittee mitti noonu la ko journal bi xam ne la waral boobu lépp l'accident nag du lenn lu dul bis boo xamante ne daf doon daw xël yu métti daal di doublé ab car laata nag mooy jàmmarloo ak beneen camion daal di koy mbëkk noonu la ko journal bi xam ne journal bi tamit wax na ci jëruñ ji nga xam te moom moo di Yankoba Diémé yor lu jëm ci wàllum xëy mi mu ne nag 601 millions sans destination connue ont disparu des caisses maanaam luy tolloo ko juróom benn téeméeri millions yu toftal benn boo xam te génn na ci keesu nguuru Sénégal ci jamono yi nga xam te ñi leen fi wuutu ñoo fi nekkoon te kenn xamul nag fan la ñu dugal yooyu lay koppar noonu la ko jëwriñ ji xam ne ci biir journal bi bés bi yéeni kaay xëy dikkaat ci li nga xam te moo ñeel lancement de nouvelles responsabilités ñeel ki nga xam te moo di Amadou Ba mu ne Ba veut porter le neuf ki nga xam te moom moo di Amadou Ba fi mu toll ni daal moom bëggul leen lu dul jiite li nga xam te moom moo di wàllum politique ci biir réewum Sénégal doon ki nga xam te mooy jëmmal ku jëkk politique gi waaye tamit ki nga xam te mooy politicien bi nga xam te moom mooy gën a ràññeeku ci biir langue gi noonu la ko bés bi yéeni kaay daal di xam ne waaye tamit journal bi jox na kàddu ki nga xam te moom moo di Abdoulaye Seydou Sow moo ñu bloqué woon ci aéroport international Blaise Diagne gannaaw ba nga xam te bëgg na tukki fekkee ji li nga xam te moo di jongante gaynde yi ca Burundi mu ne nag ils veulent m'intimider pour les législatives maanaam li nga xam te moom moo waral lu ni mel lu lenn lu bëgg rek mu bañ a bokk ci li nga xam te moom moo di jongante législatives yi nga xam te dana am ci biir réewum Sénégal Le Soleil yéeni kaay nañu nouveau pôle financier du tribunal de Dakar reddition des comptes mode d'emploi li nga xam te noonu le pôle financier judiciaire ba nga xam te am na ca tribunal bu Dakar noonu la nar a doxale ak wàllum reddition des comptes mu ne les éclairages da yaa xam de moom mi nga xam te ni xam-xam màcc na ci wàllu yoon daal dina dikkaat ci mbir moomule waaye tamit directeur des affaires criminelles et des grâces la nga xam te moo ñeel aussi viseur des juridictions ak détournement des deniers publics loolee lépp journal bi dikkaat na ci wàllum buxuma ger ak blanchiment d'argent financement du terrorisme les réserves du Sud-Just loolee lépp journal bi dikkaat na ci wax na nga xam te noonu la mbir mi di demee l'informateur yéeni ka mu ne nag je vais me battre loolee di kàddu ki nga xam te moom moo di Abdoulaye Seydou Sow nee na dina jàmmarlu ak nguur gi fi nekk ndax nag li nga xam te noonu la ñu bëgg a doxale ak moom du lenn lu dul rek bëgg ko gunduxataal fitnaal ko waaye tamit bañ mu bokk ci jongante yi xam te war na amaat ci biir réewum Sénégal waaye nag du leen ca bàyyi ndax dina xeex ak ñoom ba taq ci ripo noonu la ko Abdoulaye Seydou Sow xam ne ci biir journal bi révélation yéeni kaay nañu nag Cheikh Omar Anne président du comité d'orientation de la nouvelle dynamique moom nag la nga xam te xam ne na ko daal mooy Amadou Ba moom xam na na nga xam te noonu la ñuy doxalee waaye tamit na nga xam te noonu la ñuy tabaxee ak nañuy yeesalaate noonu la ko xam ne ci biir journal bi di Libération yéeni kaay la dépêche yéeni kaay nañu nag ki nga xam te moom moo di Amadou Ba daal dinay sos langu politique am ni ki démb la nga xam te xam ne na ko daal mooy j'écouterai tout le monde je parlerai à chacun dana déglu ñëpp dana wax ak ñëpp noonu la ko xam ne ci biir dépêche ay yéeni kaay le peuple quotidien nañu kuy daw mooy kii def loolee di kàddu Abdoulaye Seydou Sow nee na nag moom dawul ndax nag deful lenn loo xam te mënees na ko toppee jamono ji noonu la ko xam ne ci biir journal bi waaye tamit source aané ñu nag on a touché le fond lu ñeel wàllum accident de circulation ba nga xam te am na ca Bambey waaye tamit chavirement d'une pirogue maanaam gaal nga nga xam te ni suux na ca Mbuur defoon luy tollook ñaar téeméeri nit loolee nag tax ba journal bi ne nag fi mu toll nii daanaka jëyee ju métti moo am ci biir réewum Sénégal ak fitna goo xam te ni daal l'accident yi ñu ngi koy jur ak li nga xam te moom moo di Barça wala Barça yor quotidien nañu ko lancement de la nouvelle responsabilité coïncidence troublante avec le début de la reddition des comptes mu ne nag ki nga xam te moom moo di Amadou Ba tàmbali nañu def li nga xam te moom moo di reddition des comptes moom itamit mu daal di sos langu ko politique am ndax nag moom dafa bëgg suufu ci li nga xam te moom moo di benn appareil politique nag bu ko defee mu daal di am affaire ñu daal di ko may jàmm ci li nga xam te moom moo di reddition des comptes boobule yor quotidien samp laaj boobule tribune yéeni kaay nañu nag incertitude autour de la déclaration de politique générale du premier ministre Ousmane Sonko boo moytul ki nga xam te moom moo di Ousmane Sonko du def déclaration de politique générale li ko waral du lenn nag ndax ki nga xam te moom moo di njiitu réew mi
Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën na tas assemblée nationale niki fukki fan ak ñaar ci weeru sàttumbar bi nga xam te ni moom la ñu nekk te kii di limaani jëruñu Ousmane Sonko déclaration de politique générale am boobule ñu ngi ko jàppoon ci fukki fan ak ñett ci weeru sàttumbar noonee la ko tribune yéenekaay daal di xam ne mbokk yi mu nekkoon li gënoon a fës ci yéenekaay ñu dañ leen ko dëgtal di leen jox dig daje ëllëg incha allah.